100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yam képp ci sëriñ jaa ngeen jëf mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax ci ànd bi ngeen baaxoo ànd ak ñun ci seen canal YouTube bii di Diwaanu Mouridina di leen wax ngeen wéy di abonné bu dee defagu leen ko activer cloche de notification bi bu ko defee dara bañ leen a raw ci vidéo yi fii bàyyi ko comme ni ñu ko baaxoo waxee fii mooy Diwaanu Mouridina la scène 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yam képp ci sëriñ objectif bi ak yéene ji benn rekk la te du soppeeku ba mukk mooy fu ñu toll di ànd ak yéen ci ay waxtaan yu am solo lépp nag jëm ci liggéey ak njàngaleeb jàmbaar ja Serigne Touba Xaadimu Rasuul ndax fi jamono toll bu ñu dee wut royukaay mbaa ñuy wut référence doy nañu sëkk ñu ni jàkk jël suñuy bët teg ko ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul te bañ koo teggi benn yoon ndax nag du ma wax murit xaadir tiijaan mbaa laayeen waaye damay maasale ma ni ñun réewum Sénégal suñu borom dañoo wërsëgal loo xam ni bëri na ay réew yoo xam ni amuñu ko wala sax nag ma ni menn réew amu ko ci àdduna bi te li nga xam ni moom la ñu suñu borom wërsëgal muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul bu nekkoon ci meneem réew dañuy jël ay avion wala ay bis di dem di ko fekki di ko ziyaare ji di ci barkeelu léeg-léeg nag mbir dina la jige gu ma la jige tax doo xam li muy jëriñ ci yow waaye nag képp koo xam ni yàlla sunu borom subhanahu wa taala akub yonentam rek ñoo la ñor li koy firndeel da ciy bokk nangu ak bëgg Serigne Touba Xaadimu Rasuul ndax koo xam ni kat ak dundam yëngoom akuk dalam lépp moo ngi ko jeexal ci topp boromam subhanahu wa taala waaye doon liggéeykatub rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba tax mu tukki tukkeem bu rëy bi yàgg lool metti lool ànd ak ci tartar te dem ak dellu si yépp lenn rek moo ko yëkkati woon mooy yëkkati ak dundal diiney lislaam kon nag yaakaar naa ni lu waay gàtt-gàtt xalaat wala xorub ki ñaan nekk ci yow it war ngaa yéene rasulillahi jàmbaar ju mel ni Serigne Touba Xaadimu Rasuul li ma jaaxal ba ma bëgg ngeen indil ma ci ay leeral ci commentaire yi nag mooy jàmbaar ju mel ni Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak dundam yépp mu jeexal ko ci topp ak wéetal boroomam subhaanahu wa taala ak liggéeyal rasulillahi ba am turam wii di Xaadimu Rasuul waa kii kuy gàntal mbaa ngay bañ ay mbiram ci ban sabab nga koy teg maa ngi xaar seen xalaat ci commentaire yi